ami internet yu Teranga Info, salam alaykoum, dalena jam ci sen people du jour, ñukay doré tay ak révélation yi nga xamanteni Benjamin Ndiaye defon nako. Benjamin nak nek na claviste Kedi Wale Seck, li sababum li ni mel mom modi agression bi nga xamanteni Benjamin subiron nako, mu nek agression bi nga xamanteni dañ ko répéter deux fois ci nonu la Benjamin genn dal ni mom dal bayina mu juk bayina def li nga xamanteni mom modi clavier Kedi Wale Balago Seck, mu melni ko Amethiou dafa genn di fellu ki nga xamanteni mom modi Benjamin nena contanul ben yon ci ki nga xamanteni mom modi Wale Seck ginaaw Mandiaye bam ko defé ci jamono yeñu genn ñu sétlu ni batay ki nga xamanteni mom modi Bambalé Seck dafa melni ku ñew ngir jaaré benen yon bi ndax dañu sétlu ni fan yeñu genn Wale Balago Seck yekatina xaas bu takko tok jox ko ki di Bambalé Seck pour mu jënd ci auto li sabab li ni mel nak mom modi ginaaw ki nga xamanteni mom modi kenn ci ay jégeñali Wale Balago Seck gis ki di Bambali di jël taxi lu bari yoon jëmu jojulé dal di ñu waxtaan ak Wale Balago Seck. Wale niko yow de dafa melni da nga sakami sama lanc ndax loolu fan yoy yépp mo nekkon li di sama xel. Bambali nak dal di wone ak reconnaissance dal di genn ni ki di Wale Balago Seck man dama koy sante diko gërëm ndax man ñi sama jëmu ju xébu ji nit jëlé jugé na fu nekk di ma défal lu nekk ndax ki nga xamanteni mom modi Wale Balago Seck donc man ma ngi dulu ci ki nga xamanteni mom modi wërsëku Wale lepp luma def luddul diko ñaanal defuma li nga xamanteni mom moma war mu melni ko ci nonu Bambali dafa genn pour contredire ñi nga xamanteni ñom ñoo gennon di ngañ ki di Wale Balago Seck ñu wax ci leneen li nga xamanteni mom mo sabab ki nga xamanteni mom modi rappeur bobu nekkon MC nekkon influenceur également nek aussi ki nga xamanteni mom modi victime handicap ñu gis ni handicap bi dafa nek lo xamanteni daf ko judduwale won MC nak nekkon influenceur bi nga xamanteni amon doole ci réseaux sociaux yoy yep ñu di len taggé ki nga xamanteni mo té di len ko jall ndax ki nga xamanteni mo modi MC mo alé ben MC ñu gën ko xam ci MC nekkon na influenceur bu am doolé rétan loona ay nit lu bari yoon donc dañ koy ñaanal fi nga xamanteni fa la jëm gënal ko fi nga xamanteni fa la juggé suñu borom téel ko ci li nga xamanteni mo modi yermandem ak aljana yi nga xamanteni mom mo gëna kawé ñu du len jox dig djé prochainement ci benen people bu len faté itam abonné ngeen bëss tamit cloche de notification pour que information bu wacce ngeen mëna doon kiko ñëk gis.